C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. nguuru Sénégal nag la ay ndawam di jóg salaam wax lu leen naqari ñu ne leen ay forces occultes ngeen vous êtes des rebelles di insulter say ndaw di leen wax jeunesse malsaine te Moustapha Niass 70 ans la am 2011 xeer bu ngand xeeru raay boobu xeer boobu gëj naa kaa gis xeer boobu kuñ ko dóor nga la noo fanaanoo mu ne ko gàddu ko di résister sol chemise bu maroo bu ngande. Sénégal tolloo na si situation yooyu. maay wax ak yow may wax danga may ma daanaka. résistance bi nga xamante ni tey Ousmane Sonko mu koy woote te kenn mësu ko gis mu yor puso. Moustapha Niass veille 2011 buntu assemblée nationale ngan di xeer la ŋàbb 70 ans la am. moo tax ñu lay relance waaw déglu ma. moo tax ñu lay relance. Macky Sall mer gàddu la gàddu mer gàddu Ousmane Sonko yoragul mer gàddu. Mame Mbaye Niang mii di rëy làmmiñ tey. ca kaw giri assemblée ba la jàpp. bu amul woon liberté tey. bu amul woon démocratie tey sinon on n'était pas un état de droit. tey liberté boobu mu am du ko am. kon dañoo sàmm dafa am ay sénégalais yu xeex démocratie Sénégal xeex li nga xam ne mooy constitution Sénégal xeex li nga xam ne mooy les droits humains. ba moom Mame Mbaye Niang mu fekk fi démocratie ba mën a jàpp ci giri assemblée di am lu ko naqari. léegi ñoom démocratie boobu ak état de droit boobu lañ bëgg a salfaañe pour leur propre désir. te loolu askan bi dañ koy bañ dañ koy résister. loolu kese la ñoom dañ fay fekk liberté moo tax ñu jot ci nguur gi. ñoom bu ñu fi fekkul woon droit de manifester mais duñ manifester bu doon comme li xew nii moo xew ku manifester ñu dóor la bal nga dee Mame Mbaye Niang dina génn bay taxaw giri assemblée di fa mars. bu doon essayé li xew nii li ñuy jaay sénégalais yi di leen jaay ni ñoom l'état est fort te l'état est fort devant son peuple. l'état les forces de défense et de sécurité leur rôle c'est de défendre la population et leurs biens. de veiller sur la population et leurs biens. malheureusement léegi dañuy ñëw contre leur population. ba pare nag di ko ndamoo di ko bàkkoo. Mame Mbaye Niang bu doon ku génn ñu dóor la bal nga dee du génn tapet la Moustapha Niass bu doon ku génn Abdoulaye Wade dóor la bal nga dee du génn waaye ñoom ku génn ñu ngi dóor bal boo yaa ngi gën a génn nañu mbay nit ñi jàmm munuñ ñoo rey ñun ñëpp balaa ñoo rey la génnum réew munuñ ñoo rey ñun ñëpp. jeunesse su Sénégal bi yëpp munuñ leen tee manifester. te manifestation yi ñu autorisé yëpp du am benn problème. mais manifestation bu ñu autorisé wul ci la ñuy yàq alalu Sénégal yàq carburant Sénégal yàq gazu Sénégal ba pare xeex sénégalais yi xeex seen biir ban sens la. ok am sens alors ñu gis ni li nga xam ne que moo di si manifestation yu nu mel rien que entre 14 ba le 17 Sénégal perte na daal di toll si nga xam ne que moo di 20 milliards jëm si wàllu dédommagement ñi nga xam ne itam ñoom ñoo daal di yàqule si yooyu de manifestation alors Ousmane Sonko daal di koy woote waat encore une fois ak waa Yewwi Askan Wi 29 30 ba li nga xam ne moo di le 3 avril incha allah. alors lu nu mel est-ce que du amaat ay njeexital yu ne fas jëm si nga xam ne que moo di le bien-être des Sénégalais. xam nga man su ma leen la manifestation est un droit constitutionnel. ma wax ko ñu déggul tubaab. mooy askan wu ne sunu sartu ndayu réew. mooy li nga xam ne moo tënk réew mi yéen ñi déggul français li tënk sunu réew dañ ne bépp askan mooy constitution bi nga xam ne Macky Sall mooy le gardien de la constitution. moo ne li tënk sunu réew Macky Sall da ko fee fekk. moo ne képp ku am loola naqari. ci askan wi yoonu réew mi may na la nga génn fësal ko waa réew mi nag dafa am ñoo xam ne dañoo am lu leen naqari waaye nguur gi nee na du ngeen ko fi fësalee kon nguur gi moom moo def lu constitution bi di tere mais du askan bi ñoom ñoo def lu constitution bi. mais yàppoon ni fësal gi dafa am ay charte yoo war a jaar exactement. mais charte yooyu moo waral ñuy def déclaration ñu ne kat bépp askan bépp ndaw boo xam ne dafa bëgg wane ak métitam da ñëw yëgal ko nguur organiser leen ko te nguur organiser wu ko ci poosu boppam. waaye daf koy organiser ci keesu état. mais nguur su gisee ni lii war na mën a am trouble à l'ordre public. donc loolu la moo si. waaw léegi dama ne. pas de responsabilité nguur googu xam nga ban responsabilité la ci am. tey li tax ñu naan la na ñetti nit ñëw def déclaration bi parce que ñooñu ñoom ñooy responsable événement bi bu amee problème au lieu ñuy jàppi kenn ñoom la ñuy jàpp xanaa nit. du dem joxe carte d'identité am ne maa garanti événement bi ba pare indi fa coow. te ba pare fàllu ban manifestation lañ mës a autoriser ci Sénégal mu am problème damay laaj quoi non c'est juste damay laaj.
yéen journalistes lu tax du ngeen posé wu cette question ban manifestation lañ mës a autorisé mu am pépin au contraire les jeunes de Pastef les patriotes suñu defee manifestation ba pare dañuy bale koñ bañ doon manifester moment bi manifestation bi di am na ñu yor ay mbuus yor ay sachet di wër nit ñi ku lekk ba pare ñu leen a defal fii ku lekk màdd ba pare ñu leen a defal fii ku naan mbuusu ndax ñu leen a defal fii tey boo demee C'est le bon TV rek vidéo bi ñu mujjee dugal manifestation bi amoon Parcelles booy yi ñu ngi for mbalit mi nii te manifestation bi jeexagul booy on a une jeunesse très saine et très courageuse et très éveillée mais malheureusement dañoo am problème mu njiit bu mën a comprendre message yu ndaw ñi te Ousmane Sonko malheureusement pour lui dafa ñëw décortiquer décocter la conscience des jeunes. dugal ci message bi booy capté ko mu nawlante ak ñoom booy nawlante ak moom. malheureusement suñu politiciens yi daawuñ nawlante ak ñun ñoom dañ jàppoon ne ASC bi nekk ci koñ bi at ba at lañ leen di soxla suñu leen soxlaa dañuy dem jëndal leen ñetti maillot ñaari bal ñoom loolu lañ soxla. ok dégguma de maanaam dañ ñu jàppoon ni comme objet à utiliser. su ñu ñëwee ci koñ bi ndaw yi jënd ataaya au lieu ñu obligé leen ñu liggéey dañuy def leen fay romb chaque instant di leen may lu ñu jëndee ataaya maanaam dañ lay may liberté xañ la liberté Fallou tey dañuy waxtaan. ndaw bi tey dañ koo may liberté xañ ko liberté. liberté d'épanouir. liberté fowal nawetaanal làmbal feccal taasul baalil loolu def ko amuluñ problème ñu xañ ko beneen liberté mooy xam nan la réewam di doxee ñu ne ko déet bul xalaat tey boo bëggee organiser manifestation Tandibéer fii. préfet moo rombee daf may tàccu sax moo ko éviter sax day ñëw Fallou man ngay waxal de te loolu manifestation la man ñaata yoon laa organiser manifestation waxuma la préfet utuma sax awma sax kii damay baare tali yi gars yi chaque jour nga gis leen ñu def ay simbëg lépp dañuy baare tali yi def dañ ne la am nga droit fo am nga droit nekk ci loo xam ne da lay épanouir jëmalul wala dara am nga si droit waaye boo demee ba ne sama réew mii kat est-ce que ñi ma ko dénk ni ñu ko yoree nii la est-ce que ni ñuy doxalee sama argent contribuable nii la est-ce que mairie bi mu ngi sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy taxes yi muy jël est-ce que mu ngi dellu ci askan bi est-ce que am nañ projet de société xanaa xamoo yow mi am nga droit sa mairie koñ nga toog ba mu neex la rek nga dem ne maire bi man damaa soxla nga defal ma état des lieux ba nga fi nekkee ba tey li nga liggéey si maire bi lan ak lan nga doxalee xaalisu maire bi sa droit la droit constitutionnel la. ok est-ce que ban jeune la ñu leeral ni yow war nga dem si sa mairie nga laaj ko naka sa commune di doxee. boo ko def bu ma demoon léegi ñu ne ma tuye indiscipliné jógeel fii maire amul sa jot parce que maire bi mu ngi fi yor ay dossiers yoo xam ne dafay am 1 an 2 ans pour mu ñëw signé ko sax problème la te moo ne woon fal leen ma nekk maire fal leen ma nekk seen kàddu fal leen ma tey am na liggéey yu bëri mu ngi des ginnaaw fii signature maire moo tax muy yéen te maire bi moo laaj xëccoo ne jox leen ma am naa seen jot jox leen ma doxal leen seen réew ñu jox ko mu bàyyi fi suñu réew di dox yi fi boppam ba yow askan bi pour nga gis sa maire sax c'est tout un problème ñun nag loolu lañ nekk Fallou di xeex mooy liberté biñ ñu may ba pare xañ ñu liberté dañ ñu may liberté fo liberté caaxaan liberté naan ataaya liberté dem nawetaani liberté focus ci caaxaan waaye mayuñu la beneen liberté bi mooy sama réew mi kat war naa jóg ci sama réew est-ce que république bi est-ce que les oppresseurs est-ce que ni ñuy doxalee sama réew baax na Fallou xam nga lan la bu dee diwlin di jaar 2018 xam nga ñaata la doon jar man dama doon jënd bu doon diwul 17000 bëri ba bëri 17500 bëri ba bëri 20 xam nga ñaata lay jël léegi ay 22000 23000 20 litres bi Fallou suukar fi mu toll dafa nekk rupture mais état du Sénégal lan lañu war a am caporal lan lañu war a am ban rôle lañu war a am bu gën a important lu dul fexe ñoŋal dundu askan effectivement bien sûr avec la cherté des prix mais liberté boobu est-ce que moo ñu permettre ñu dem di yàq yi fu jaamur exactement parce que gis na scène de pillage yi ñuy lakk bus di daal di taal li nga xam ne moo di atelier jaamur au champ yu bay daal di koy pillage exactement est-ce que des fois ñu duñu ëppale par rapport ak liberté yi nga xam ni itam moom la ñu constitution bi daal di jox exactement Fallou doo dégg ñu naan gàmmu ak raas déem doo koy dégg des fois doo dégg ñu naan ñiy gàmmu ak ñuy raas déem donc li ñu mën a comprendre foofu maanaam du patriotes yi ñoo def lu nu mel waaw dama lay laaj dama lay ñoo xam ne bu ñuy manifester voie publique bi sax dañ koy bañ a taqal ndax xam nañu seen réew la ñoo ko moom ok donc ñoo xam ne bu ñu leen mayee liberté ñuy manifester bu ñu paree dañuy setalaat fi ñu doon manifester ba mu set wecc soog a dellu seen kër yi est-ce que ñooñu dinañ yàqal kenn waaye nag bu fekkee manifestation non autorisée la mais ñiy ras dem dañ ciy laaxaalo lamb du am ba tàyyi nga gis ñuy simol est-ce que si mbër mi moo ne gars yi sàcc leen alalu jàmbur yi mbër mee ko wax damay laaj de. maanaam ñiy yàq damay laaj si la part de responsabilité léegi damay laaj internet yi léegi damay laaj internet Fallou man laaju wala ndax moo la laajee doo ma tontu léegi internet yi damay laaj du ngeen dégg ba tàyyi ñu naan kuy gàmmu ak kuy ras dem manifestation yi ñu autorisé est-ce que am na toj ak yàq amul léegi yi ñu autorisé wul nag kii raas dem da ciy laxasaayu xanaa màggal mosoo de màggal
màggal. rasde maanaam kenn ku nekkul les patriotes maanaam kenn ku bokkul ku nekkul les patriotes. Fallou boo ma laajee te bàyyi woo ma développé boo ma bàyyiwul ma développé maanaam def ko tu ñaawtee fii ñoom ñoo si laxasu. waaw déggoo lu ma la màggal Touba du lu baax la. màggal Touba manifestation religieuse demoo Touba ba taay ñu sàcc sa portable est-ce que sëñ bi loolu la woote damay laaj. yow la ñuy déglu. sëñ bi loolu la woote. internet yi sëñ bi loolu la woote. déedéet demoo gàmm ba taay ñu sàcc sa portable am na ñoo xam ci arrêt bi fii la ñuy sàccee seen saak ñu ñibbisiwaat di jooy sëñ bi loolu la woote sëñ bi dafa ne ñëw leen santale ma yàlla. mais kon imagine waaw damay laaj Fall ba ma daaneel. ni ngay comparé dëgg la. Fall ba ma daaneel askan bi comprendre. imagine gis on était sur le terrain imagine gis ay foule est-ce que ñooñu ñoom ñëpp sont réellement des malfaiteurs maanaam est-ce que ñooñu ay def ko ñëw teef la. pourtant man yow laay tontu nii de xanaa da nga ma dul bàyyi ma la daaneel nga mën a comprendre. bu baax tontu ma yow laay tontu wax nii benn par benn la maanaam ñi ay foule ngay gis ñuy dem di songu bus yeeg taal bus yeeg ak tataay. waaw léegi man yow laay tontu nii boo ma bàyyee ma daaneel. doo waxaat allez-y laay Fall ni ma lay tontee sax dafa ëpp. allez-y mais dama koy teg pour askan bi comprendre. mooy ñun li Ousmane Sonko di xeex di ko woote du rayante du xëtt ndigal. déedéet dañ ne képp koo xamante ni constitution bi lim ñu may bëgg na dox suñu diggante ak loolu dañuy bañ. kon li ñu woote ndaw yëpp Macky Sall muy Senghor muy képp ku mu mënti doon da ngaa taxaw kaas loolu. muy sëriñ mag ñu baax ñëpp dañoo taxaw ñu résister. kon bu ñu diaboliser moo résistance ndax ñun. ñoo dëkk Sénégal Fallou. amuñu beneen passeport bu dul passeport Sénégal amuñu beneen nationalité bu dul nationalité sénégalais kon ñun bu ñu taalee réew mi wala ñu yàqu kan lañ ko yàqal. ñi nekk ci gouvernement bi ak seen i doom yëpp am nañ possibilité dem feneen. mais ñun Gambie gii amuñu possibilité dem fa. Ousmane Sonko moom dañoo nangu passeport am déjà moom. ba pare moom daa bëgg a jiite Sénégal te il est l'opposant le plus présidentiable. kon Ousmane Sonko ban intérêt la am ci taal réew moo xam ne moom moo ko war a jiite Oña Ndiaye. kon wax yooyu ñuy wax amul fin amul résultat bu ko dugal ci bopp ku yeewu mënul dem li ñu war a def rek mooy salfaañe gi ñuy salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu bàyyi ko. ñu teg lépp ci yoon ndax loolu yoon bi tegu moo tax tey Macky Sall mën a nekk président ñu naa ko son excellence bu doon yoon boobu amu fi woon ñuy salfaañe ay droit am tey peut-être mën naa bañ a egsi fii. alors am na solo alors ñu dem directement si arrestation bu El Malick encore une fois dem na sax ba ñu naan. pouvoir bi waaw ñaari armes la am muy trouble à l'ordre public ak diffusion de fausses nouvelles. diffusion de fausses nouvelles nag la ñuy daal toppee ki nga xam ne rek moo di El Malick nekk porte-parole bu Pastef Ousmane Sonko a perdu. koo xam ni ku mag la woon ci ay rangs exactement alors arrestation bu El Malick naka na ko daal di jàngatee. waaw non arrestation ciblée la moom laa lay wax léegi. man la Ousmane Sonko au lieu que ñu ne nitu fitna la. dañ ne war a wax ne Ousmane Sonko mooy subir fitna. Ousmane Sonko moom la ñuy teg fitna ci kawam nekkul mooy nitu fitna de moom fitna lañ jël di ko teg ci kawam ak ñi mu àndal xoolal plus de 500 et quelques jeunes. ñu ngi leen tëj ci kaso bi te boo xoolee ñoo ñëpp dañoo am rapport ak Ousmane Sonko. képp ku ñu jàpp dafa am raison bi tax léegi nag waaw. jàppoon ni képp ku ñu jàpp dafa am raison bi tax exactement. raison ban la maanaam une raison bien déterminée. mooy lan exemple kaaw ki nga xam ne moo di El Malick division de fausses nouvelles la nga koy jàppee. waaw par rapport ak li nga xam tam xamle na ko jëm si liquide bi ñu sotti woon Ousmane Sonko. woolu neen ko laaj neen ko waaye nee na waxee ko noonu exactement. léegi ñoom nekkul division de fausses nouvelles léegi Sénégal dañ ne. délit d'opinion léegi wax sa opinion délit la El Malick su ko neexee mu taxaw wax ne man sama opinion lii la su fekkee ne état bi dafa ne loolu du nouvelle bu baax bi dafa war a ñëw génnee nouvelle bu baax bi wax ko ne ko El Malick démentiral sa bopp li nga wax du dëgg lii mooy dëgg bi mais waruñ ci tëj nit surtout nag un politicien koo xam ne moom loolu la war a def loolu mooy rôle am di condamner li état bi di def di condamner liy xew ci voie publique bi opposition bu mu demee mu mënatul condamner mënatul bonal mënatul ŋàññi pouvoir kooku ban opposition moo fi am amatul démocratie acharnement moo am mooy que nguur gi dafa perte sérénité am te nguur kaay ma xam la bu la bëggee jàpp mënoo rëcc. tey ñoom bu ñu la bëggee jàpp da ngaa mën a rëcc. lan mooy division de fausses nouvelles yow loolu avant 2012 daan nga dégg ay division de fausses nouvelles ay lois yu bees yu ñu créé la tey ay terroristes ay forces occultes ay rebelle ay division de fausses nouvelles. ay diffamation ak kii atteinte à la sûreté de l'État. ak kii nu mu tuddati kii article 80 yooyu loi yooyu noonu ci nguuru Macky Sall la booy nopp sénégalais yi. sénégalais boo ne division de fausses nouvelles xamu ko woon avant 2012 parce que la liberté d'expression maanaam Macky Sall dafay noppiloo nit ñi Pape Alé Niang mu ngi nii dañ ko noppiloo Macky Sall kuy wax la bañ maanaam Macky Sall dictateur la nee na bu kenn wax xalaatam maanaam képp ku mënta wax lu méngoog sama gis-gis noppil Pape Alé Niang dañoo téye passeport diplomate mettre ko sous contrôle judiciaire ne ko noppil Pape Alé Niang bul wax Macky Sall dafa bëgg jiite ñëpp muuma maanaam moom mooy président bu jiite ñoo xam ne dañoo muuma maanaam Macky Sall bëggul kuy wax xalaatam moo tax ñuy indi diffusion de fausses nouvelles boobu
mooy que ñoom bu fekkoon dañ ne la li nga wax du dëgg mais nañ indi dëgg bi teg ci table bi division de fausse nouvelle xam nga mooy lan. mooy lu procureur de la république defoon taxaw ne y a 30 et quelques rebelles jàpp nañ kenn ki ñeneen ñi ñu ngi ci biir askan ba léegi rebelles yooyu gisuñu leen. division de fausse nouvelle mooy li Malick Sall defoon mars 2021 mu ne mbëru làmb yi ñoo ñàkk am combat génn taal dëkk bi loolu mooy division de fausse nouvelle. division de fausse nouvelle mooy nga taxaw rapport médical ne Ousmane Sonko mii kat docteur Al Ousseynou Gueye ne Ousmane Sonko mii kat eggul ci kaw Adji Sarr ndax rapport bi nee na Adji Sarr kenn eggul ci kawam Mame Mbaye Niang toog ci télé bi ne Ousmane Sonko c'est un violeur loolu mooy division de fausse nouvelle. est-ce qu'ils ont été intimidés déedéet division de fausse nouvelle mooy lu Ahmed Suzanne Camara def nos 2 braves soldats gendarmes et militaires disparaître mu taxaw ne ils ont été assassinés loolu mooy division de fausse nouvelle. division de fausse nouvelle mooy lan mooy nga taxaw ne man Macky Sall Ousmane Sonko moom moo rey ñi dee ci mars 2021 te Ousmane Sonko nekk sénégalais ñun ñëpp ñu yem ci droit yi kenn jàpp ko. ñu ne Ousmane Sonko moo rey sénégalais yi te Ousmane Sonko mi rey sénégalais yi mu ngi doxee ay soxlaam kon bu ñu nee état est fort état boobu il est faible parce que état bu fort du bàyyi benn bandi benn criminel ku rey ay doomu réewam ñuy circuler kon nañu arrêté naan ñu l' état est fort l' état est faible parce que état bu fort du seetaan ñi nga xam ne dañuy saaga askan wi di rey askan bi di rey di naan deretu askan bi ñuy circuler ñuy jàpp ay honnête citoyen yoo xam ne dañ doon manifester kese wala dañ doon wax seen opinion kese sur la voie publique ñu leen tëj état bu faible mooy def loolu état bu fort day mel ni magistrat Sénégal yi magistrat France yi état bu fort day mel ni état wu France pouvoir exécutif bi nekkul moom moo am la mainmise ci pouvoir yëpp tey Macron sañu la taxaw ak jeunesse su France bii di génn ne leen ay terroriste ngeen parce que am na ngor du saaga jeunesse am mais jeunesse nguuru Sénégal ngay gis seeni jeunes di manifester ñu leen di taxer de terroriste di leen taxer de force occulte di leen taxer de raykatu nit Macron tey magistrat yi nekk France dañoo ne suñu peuple la ñu àndal nekk seen ginnaaw peuple tey ñun suñu magistrat yi chaque jour ñu ngi au solde de l'exécutif ñun loolu lañ nekk di dénoncer te loolu la ñuy xeex français yi ñu ne ñoo civilisé ña nga nee di génn di taal dëkk bi di manifester parce que pour qu'il y ait innovation Fallou il faut qu'il y ait révolution. alors si loolu exactement li ñu daal di peut-être jeexalee ak 3e candidature bu président Macky Sall nee na 2019 ak ba 2024 mooy premier mandat am suñuy xool desal na ko benn quinquennat 2012 beeg 2019 bi bokk si 7 ans yu nu mel alors mu daal di ñëwaat évoquer aussi loi bu référendum bi est-ce que ñun xamoon nañ les tenants et les aboutissants par rapport ak vote bi nga xam tam defoon nañ ko si boobu des référendum. non loolu haute trahison la rek Macky Sall moom bu demee ne constitution Sénégal moo ne. moom am na droit def 3e mandat. loolooy wane ni moom dafa trahir peuple bi. c'est naka exactement. parce que ñun constitution Sénégal déjà il avait déjà la limitation des mandats mooy nguuru Sénégal depuis constitution 2001 ba nga xam ne Macky Sall la falu que waxoon na ni benn président amatul droit def ñaari mandat yu ëpp ñaari mandat moom mu ñëw en 2016 def référendum jël milliardu Sénégal yi def ci ne dafay def révision constitutionnelle bi waxul ci limitation des mandats parce que am na fi déjà mais dafay gën a dëgëral ba coowal mandat wala benn bakkan dootul dee ci Sénégal ngir coowal mandat président bu ñëw da ngay def ñaari mandat nga dem ca yow ñu def révision bi sénégalais yi ànd si ñu ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs benn mbindeef benn sénégalais benn kum mën a doon mën a too def ci réew mi ci nguur gi lu ëpp ñaari mandat yu toftaloo moom mu wax ko dem ci xalif généraux yi wax ko France wax ko sénégalais yi vidéo yaa ngi nii jaratul sañ koy tontu léegi bu ñëwaatee bëgg ñu ne moom ñun dañoo manqué ñun dañoo dof ñun daf ñoo naxoon léegi na xool ndax est-ce que mën na défier la volonté populaire ñun Macky Sall amuñoo ak moom benn problème ku ñu bëgg la waaye Macky Sall moom ci boppam moom moo ñu bëgg a forcer boppam Macky Sall moo ñu bëgg a jàppee ay doxandéem Macky Sall moo ñu bañ a jàppee ay jouet te ñun du ñu ay jouet ñun ay nit lañ te dañoo juddu libre te kenn mënul salfaañe li nga xam ne mooy la paix sociale bi am ci Sénégal te benn nit moo ko mën a salfaañe muy Macky Sall ndax moom moo ne il est le gardien de la constitution. Macky Sall moo toog 2011 mu ne constitution lu mu dëgër ak lu ñu ko defal garde-fou le président bi nga xam ne mooy le gardien de la constitution bu jubul baaxul constitution bu mën te jub wax boobu laa koy def. ok jaajëf merci beaucoup Kona ñu lay remercier bu baax peut-être looy tàggatoo ak mbokk internet yu C'est le bon TV. ñu leen di sant di la gërëm. di sant internet yëpp kontaan nañ si ñoom ñu nekk si Sénégal ak ñu nekk bitim réew ndax fu ne la ñu nit yi woowee di kontaan ak fu ne la ñu nit yi woowee di béggee kon ñu ngi béggee ñëpp di béggee régie bi Sadik Kapo Liris Pocho Abdou Salam Ounia Ndiaye Mbaye Logique ñëpp rek di la béggee. effectivement merci beaucoup Kona ça a été un plaisir également l'ensemble des équipes yi nga xam ne ñoo féete woon si technique bi seen émission jàngat li si biir C'est le bon TV merci beaucoup chers internautes on se retrouve semaine prochaine incha allah si beneen numéro jërë ngeen jëf.